salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci situation bu Birame Souleye Diop avocat maître Moussa Sarr daal dinay annoncé ni déféré nañu ko ci parquet tey jii kon dina daal di xaar ci kaaf bu tribunal bi laata nag muy mën a daal di janoo ak li nga xamante ni moom moo di procureur mi nga xamante ni njott nañu dina ubbi kon information judiciaire ci numéro 2 bu Pastef bi. wéyal xibaar yi tamit ak numéro 1 bu Pastef moom Ousmane Sonko démb daal dinay génn ci France 24 daal di nag indi ay dànkaafu nee na élection présidentielle yi kenn mënu ko xalaat te bokk ca wala bokk bu ci bokkulee rek dina ànd ak kaw bu mag boo xamante ni kenn mënul natt dayo bi moom Ousmane Sonko démb loolu la rek daal di xamle teg si nag ni pare na ngir daal di baal président Macky Sall waaye même fàtte lépp loo xamante ni def na ko waaye bu ko naree bundu xataal ci diggante weer yu ko fi dese dinañ daal di résister comme ni ñu ko tàmm rek di defee moom Ousmane Sonko nag di wéy di xamle ni amul dara ci lu muy félicité président Macky Sall ndax bu demee tey ba daal di dellu ginnaaw ci décision briguer beneen 3e mandat moom moo di askanu Sénégal moom moo ko teg tension ak pression bi nga xamante ni daan nay jugee ca international di ca bitim réew. ñu wéyal xibaar yi ba tey ak li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum candidature ndax démb bureau exécutif bu PS daal di nañ def juróom-benn waxtu yoo xamante ni dañ doon waxtaan ci seen biir ngir xool ndax dañuy daal di des Benno Bokk Yaakaar wala présenter candidat ni ko ñu bëri daal di xalaatee woon seen yaakaar tas na ci ndax PS dafa daal di réaffirmer waat dëggalaat àndam ak bokkam ci biir Benno Bokk Yaakaar kon nëg ni diggante bi nag kii di Aminata Mbengue Ndiaye dina def daje ak président Macky Sall ngir ñu waxtaanee loolu waaye lu ci mënti am itam supputation yi ak rumeur yi mi ngi dem ci ki nga xamante ni moom moo di maire bu Plateau Alioune Ndoye dafay am ambition présidentielle wala bokk fi doon kii di Serigne Mbaye Thiam moom itam mi nga xamante ni ñu ngi njort ne bëgg na daal di présenté wu ci élection yi nga xamante ni moom la ñu daal di dëkkmal ñu daal di jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di rek lii xaar président Macky Sall ginnaaw bu jugee ci nguur gi bu ñu sukkandikoo ci décret 2023-125 bi nga xamante ni moom daal dina koy décret 2013-123 bi mu daal di signé woon moom sax am na privilège yu koy xaar ndax weer bu dee dinañ ko jox indemnité 10 millions de francs CFA moom président Macky Sall ak oto ñaar yoo xamante ni dina nekk ci disposition waaye tamit li nga xamante ni moom moo di ab faju boo xamante ni dañ ko may soxnaam waaye tam ay voyage yoo xamante ni mun nañ ko cee rek daal di natt ñu ne nag lu jëm ci logement yi nga xamante ni jëm na ci bu dee président bëgg ko dinañ ko jox 4,5 millions yoo xamante ni kon dina koy am weer bu jot ak yeneen yoo xamante ni des na ci moom lii moo gën a fës ci xibaar yi ci